بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bokki teddi ginnaaw bi ñu sant suñu borom tabaraka wa taala di ko jégalu itam suñu mboole bi rëcc ndax moom dong mooy ki nga xamante ne kii moom mooy ki mën a jéggale ay rëcc ndax te itam moom mooy xayrul ghafirin waaye itam moom mooy al-ghafur di ko ñaan itam moom suñu borom tabaraka wa taala itam defal ñu alquran karim du téeréem bu màgg bu tedd bi nga xam ni dégg nga képp koo xamante ne kii yitte woo na ko safoo ko kooku suñu borom tabaraka wa taala dina la safoo waaye itam képp koo xamante ne kii yitte woowul téere boobu safoo ko kooku ak koo manti doon ak foo mën a bokk ak diplôme yoo manti am yaa xam kooku amoo ca suñu borom tabaraka wa taala benn considération mel noonu kon téereem bu màgg bu tedd boobu dañuy ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci yërmandeem mu defal ñu ko mu nekk lay dundal suñuy xol nekk la ñuy niital suñuy xel nekk itam la nga xam ne moo ñuy niital fépp fu ñu nar a teg suñu tànk ba keroog ñu tase jeeg moom suñu borom tabaraka wa taala waaye itam wala buñ fi jógee ba ñu dugal ñu ci suñu biir bàmmeel la chaque bis boobu ñu suñu kanam xamuñ kañ la waaw xamuñ ko rawatina deegu gaaw gi nga xamante ne nit ki mën na wax ni pare sax daan fay jaaree mi ngo mu defal ñu ko buñ ñu dugalee suñu biir bàmmeel moom alquran karim mu nekk fa leer ñeel ñu waaye itam mu nekk fa suñu wettal mi ngi noonu waaye itam ëllëg yawmal qiyaama bu ñu dekkee ñu bokk ñi nga xam te alquran da leen di ram ndax rammuk alquran ak rammuk yonente yeeg nit ñu baax ñi kooku am na différence li wuutale ñaari ram yooyu mooy lan mooy dégg nga alquran karim moom dalay plaidel balaa ngay dugg ci problème moom day ñëw ram la balaa ngay dugg ci problème alquran karim ëllëg yàlla da koy soppi mu nekk ab jëmm yoo xam te day ñëw di daagu ci biir nit ñi ndeysaan di jàpp ci ay loxo di yóbbu suñu borom daal ni kii doon na góorgóorlu ci man di sonn ci man yàlla dugalal ma ko àjjana ëllëg yawmal qiyaama alquran lu mu ñaan suñu borom mu defal ko waaw mu ngoog am ci ñeneen ñoo xam te ne day jàpp ci loxo yóbbu suñu borom rek laa ba leen foofu daal leen di booleeg suñu borom daal ni ñi mu bindoo ñun faale wu woon mu ngoog yàlla nañu yàlla musal ci loolu kon bu fekkee ni keneen ku dul alquran moom buy ram day ram nit ki bi nit ki duggee ci problème bi ba pare looluy wuutale ñaari ndax alquran karim loolu nekkul mbindeef mi waaw mu ngoog kon téere mu mag bu tedd boobu mu defal ñu ko itam dégg nga ëllëg yawmal qiyaama nekk la nga xamante ni moo ñuy ramoon ñu waaye itam ñi ñaan suñu borom tabaraka wa taala bu jullit salmalal ñu suñu yenent bu tedd ba yenent boobu nga xam ni suñu borom tabaraka wa taala moo ko waxal ni huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin suñu borom tabaraka ni ko nag man maay ki nga xamante ni wala moom mooy ki nga xam moom suñu borom moo la dëgërale ayyadaka gis nga ka bi nasrihi ci ndimbalam borom bi ne nag yéen a xam de illa tansuruhu faqad nasarullah bu ngeen ko dimbalut yàlla dimbal na ko ba noppi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin ngi noonu waaw mu ngoog ak itam way gëm it seen moom ñu gëm ñi nag nan la ñuy dimbalee yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu dégg nga mooy la ma fi wàcc loolu ñu jëm koo dundal ndax itam booy dundal li fi nit ki wàcc kooku moo di yaa ngi dimbali nit kooku ci sunnaam ni mu doon comporté woon ni mu doon doxalanteeg ñi nga xam way gëm yi ñu dul way gëm yi sa njaboot nangam ila axiri noonu mooy li nga xamante ne mooy yoon bi gën bi nga xam ne noonu la ñuy dimbalee yonent bi alayhi salaatu wassalaam yi noonu moo tax dégg nga nit ñi jamono ji ñëpp mer nañ xool yëpp jóg nañ ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam day saat ñëpp ko bëgg jullit ñëpp ko bëgg tabaarkalla moo tax waaye itam nag bu fekkee ne jóg nañu di fayu kooku il faut tamit l'islam itam dafa am ay rëdd yoo xam te ne moom la rëdd nañu yii bu leen ko dépassé waaw wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi misli gis nga misli la misli nag bu xawee ëpp tuuti nekkatul misli waaw mu ngo su fekkee ne da ngeen dem ngeen bay fayu daal na tolloo kon su fekkee ne dañu dessiné yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal ne moom nii la mel kon kooku moom itam dañ koy dessiné waaye da ngay gis ni ñun suñu bopp sax des fois ñu jël waa ji nga xamante ne moo wax loolu ñu jël ab xaj jëmmu xaj jël bopp bi monté ko ci wala jël bopp golo monté ko ci dégg nga ila axiri yi wala defal ko ay bakkan mbaam koo xam noppi mbaam ko déedéet maanaam loolu yaa ngi tooñ mbindaafoon boobu ci boppam ndax mbaam foofu mbindaafoon bu bëgg yonent bi la alayhi salaatu wasalaam xam valeur xaj mbindaafoon bu bëgg yonent bi la alayhi salaatu wasalaam xam valeur dégg nga golo mbindaafoon bu xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg valeur kon soo jëlee kee xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam monté ko ci boppam kon dafa mel ni tooñ ko kon ñun ñu ngi tooñ xaj ñu ngi tooñ mbaam foofu ila axiri beneen bi topp itam mooy soxnaam itam bi nga xamante ne dinañ koy jël moom itam modifié ko def ko beneen melokaan loolu itam loolu du jikko jullit du def loolu waaw parce que kii yoonam nekku ci maanaam jabar ji dégguñu ko mu wax kon jëkkër ja moom moo wax kon wala di dugg ci vie privée di génne ay mbóot ak yooyu déedéet loolu du jikkoy lislaam
bi mithli rek gis nga baatu mithli mooy kiif lay doon kiif bu xawee sutante tuuti nekkatu kon loolu itam ñun jullit ñi ñu bàyyi xel baax ay valeur la ay jikko la yoo xam te waaye nag dinañ wane suñu mer wane suñu kii waaye nag duñu déborder mukk ndax doomu aadama ji dafa fële ci rabbil alamin al alamin doomu aadama yëpp da ci dugg te mbindaafoon créature kooku alalu yàlla la dañ ko war a sàmm waruñ koo rey waruñ koo kii lu dul ni dafa am ay procédure yoo xam te ne ca la jaar ba àgg ci ni nañ ko rey kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mi ngi noonu kon yent boobu yàlla na yàlla julli ci salmalal ñu ci moom dégg nga ak i sahabaam ak képp koo xam topp na ci seen yoon ba keroog bis penc taxaw mi ngi noonu dinaa ci loolu dellu si nañ ci beneen jotaay seen jotaay alquran karim bu mel ne suñu borom ci mbaaxam dimbal woon nañu nag ban jotoon caa am luy tolloog ñaar fukki jotaay ak ñeent ba tey war a nekk suñu ñaar fukkeelu jotaay ak juróom mi ngi noonu kon tëjoon nañu nag la ko tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tey nañu war a tàmbalee beneen partie encore muy partie bi gën a neex ci saar bi borom bi ne nag ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim kooku tamit nekk beneen déclaration boo xamante ne bi dafa ànd ak engagement encore déclaration bi nga def moo di ni wane nga ni ak njub moom suñu borom dong mooy ki ko mën a maye ihdina siratal mustaqim mooy ay yow suñu borom yàlla na nga ñu gindi teg ñu ci aw yoon te ihdina mooy yàlla ñu gindi gis nga foofu yaa ngi fay jàngale ne ihdina gi mi ngi lay wan ni yow waroo nekk koo xamante ne kii dangaa bañal ak mbaax say mbokk jullit ihdina gi képp ku ko jëfe ndax nit ki li ëpp solo cadeau bi ëpp solo bi nga ko joxal mooy nga teg ko ci njub ñaan gi ëpp solo gi nga ñaanal sa mbokk jullit mooy yàlla teg ko ci hudan parce que lu tax ñu ne ihdina ñu tànn ak njub borom bi tànn ak njub ñu koy ñaan parce que hudan day yóbbu ci taqwa hudan lil muttaqin te taqwa nag muy ragal yàlla ku fa àgg ku ne lépp looy waaj a dugg boo ragalee yàlla boobu bu dee am nga ko borom da la koy defal ak yombal wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran mooy mbir mi ngay waaj a dugg projet bi ngay waaj a dugg di ci am ak ragal ak yooyu borom bi de boo ragalee yàlla rek ma defal la ci réussite yaj'al lahu min amrihi yusran wala mbir mi nga xamante ne ni dugg nga ci ba noppi ne ci ay problème bëgg caa génn borom bi ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraj mooy génn waay waaw boo ragalee yàlla rek ma defal la loolu te nag dégg nga hudan bii nii ngay ñaan fii kooku moo lay yóbbu ci taqwa nag day ubbi bunt yëpp moom day yombal mbir yëpp moom mi ngi noonu day yaatal wërsëg day def nangam ak nangam gis nga day indi barke wala anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas sama gis nga kon li tax fii ngay ñaan ak njub mooy ak njub da lay yóbbu ci ragal yàlla te ragal yàlla boobu nag dégg nga moom mooy ubbi bunt yi ndax lu tax mooy li ngay bu waaj a dugg boo bëggee mu réussir da ngay ragal yàlla yaj'al lahu min amri yusran wa man yattaqillah gis nga bu fekkee la nga nekk nga bëgg caa génn da ngay ragal wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan gis nga kon ñaari ñoo fi ne li ngay waaj a dugg ak li nga dugg bëgg caa génn borom bi ne loolu nag dégg nga boo ko bëggee am del ñaan hudan googu moo tax nga ñu koy ñaan toujours suratul fatiha ihdina siratal mustaqim waaye ñaan njub googu yamale woo ci sa bopp kese sa mbokk ma lay tam faaw nga dugal ko ci biir rek bëggal ko lu baax ñaanal ko lool kon gis nga kon ci tënk gis nañu lan moo tax fii ñuy ñaan ak njub ñaanuñu ragal yàlla ñaanuñu leneen ndax lu tax mooy ak njub day yóbbe ci ragal yàlla mooy ubbi yeneen bunt yëpp kon tegal foofu sa baaraam ba jotaay benn ñoom insha allah wa sallallahu sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqa'in akhar insha allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh